CND News, informé dans l'éthique. Wa ñenti pagn dal yi ci gëna mag benn bi moy nit nan lay fexé ba yext bopam ba défar bopam ba dikk bir bopam fu mu tollu mu koy jariñu du jog rek di jëf day xelu xeltu soga jariñ bu ñëk benen bi stop moy kenn ku ne bu fekké da nga dëkk ci ay nit nan ngay fexé ba nit ñi do leen lor nan ngay fexé ba amal jariñ nit ñi ta bañ rek di jariñu bi ci top moy bo nekké ci am réew nan ngay fexé ba do togn réew mi do togn wa réew mi do togn sa bop ci bir réew benen bi top nak moy wax yi nga xamne suñu mam yi dañ ko doon wax ngir nit bax ñu dajale ko ne mam neena nit buy saxami te sexu bopam rek lay nax donc yoyu moy ñent yi nga xamne mom lañuy ñent buñ ci yéne man dama japp ne gone yi jël gal di dem donte am kom lañuy wuti waye lu ci bari ni ñuy waxe ak ñoom ak ni ñuy gisee ki tok ak ni ñuy gisee ku tukki la xam nga rew mo xamne ku dem ñew ñu ne ndayuma ko liggey bo de sanday wujji ci bir kër gi ñetti doomi wujjem dem mom dong mu def ci bis bu ne sanday degg ñi dem sen ndaye liggey sanday dan la ngeen mu joxe wax ji nan ko xol ñu ci suñu ara ak suñu ciosan ki tukki wut ñu koy gisse ki tukki ba ñew ñu koy gisse li gëna yobbu gone yi yenn yi ak ñak la yenn yi kom la waye nak yaakar ne koñ bi nga dëkk ñepp dem ñew ñu leen di nuyu te duñ la nuyu di leen tuddé ay ngënté kenn du la tuddé ngënté ñu tabax te yow tabaxo da ngay japp ne bo demut do tekki boko amé fi sax défé ko fi ci biir dëkk bi da naka da ngay nekk ci dëkk bi di faji soxla fi bu ne nit tukki ñew faj ben soxla soxlu bobu lañuy tag yow mi fi ne bis bu ne ngay joxé ndawtal académie dëkk kenn du la tudd lool nak mom lañ wara xolaat suñu digënté ak goné yi tok suñu digënté ak ñi wuti def na né lool moy yëk gëna yobbu goné yi waye nak goné mom bu bëggé am jom fum dégg né dana fa amé dana jox waye wala def ni ko xamone foy amé bo joggé dang fay djumal yalla yalla fay CND News, informé dans l'éthique.